Yeah, Mbaye. You're a tutu bug titi. Okay. Et j'aurais dépensé au cœur, j'ai héritage du Morgan, Yankee Game of Thrones, Mike Jon Snow, Dway Moy le Nord, Yagaramba Petit Rap, Kuman Rap, Dujel Rap, Tekoden Rap, T-Generation, Gunman, Morgan, Petit Gun Mort. Baba Degluna, c'est zombie, zombie dope. Surtout parti, Inga Nopé, Binga Tedje, c'est garde. Maintenant la saison 2, Taimon News le deux fois. Baba Khasimudja, bureau de vote, boum dem am deux voix. Coule pic pic, Kobul am temps ou battle, Khana occupé Ombay. Hana defot dara même ba sax carnel mais des fois mu don khadir baba tang chan la baba lay jara son excellence sama livre ngay waté sa investiture tolo ma tatoué bo ci tolé yamay defal pédicure baba kulun buñ kuluné budul in vitro di hybride xamo aduna xamo yalla waccel djibbi ek ci djibril fo international et rap gal sen local bo me classe def ko rap budem balax dem ko vocal daya rabon day nan nga ramay pou Nokhou National la ma ñaan len ci ben baru pub ku bëgg solo ba jogal demal rara lo wax tuddu ci deureum ba nga taw ragal tata dof du wer suma ne tek da fek ma tane meun nga fo neex ñu bari mais neex ñep meun tane Nokhou National duma National Nokhou ñaar yo duma ñaar yo Nokhou National duma National Nokhou ñaar yo duma ñaar yo duma Dakar ma Dakar xana duma saf Dakar duma geede way ma Dakar ab guyewo Dakar ñi nan ay nga ayo fenn ñom ñi ngi Bakar c'est capital moy mbay ndo kuru ar moy Dakar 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 ar moy Dakar hey son excellence wala lo mbolo de son excellence mbay rapport midi son excellence wala lo mbolo de son excellence mbay mala sheitane yi xaar kenn la wul ni agent sagam nako mbokam jege bala xaar wër len ko ana baba ayyo nak yep nan ci tay te kenn gisul ay nagam set len ko dina reer ci setu mara nya sa karam baye li ngeen dubé batay di ngeen dubé king me tekkel moy li ngay wadal bu ngeen pouvé le mo li ñoo wuté moy ram ngay gis wuté baye mak baba ndjay te ngeen dir ma kenen kudes kenen kudes sumay coupé dul def len ma sou rek cool ara mamu alburi pour ma nokku len fokk ne len ñu mat fuk ara classe du lek du gementu fu ne la may duggal pou ngeen wadal tubey ma duggal bu ngeen bugge gisé fu may sous fop engagé moy arrêté arrêté dalay kañ baba sa ñangal safuñ kula jangal ñangal liru jaan raw na la daw raw la ren toto ma dap ndelu baba ndelu amet ci c'est boulette do ma da mbay togal mu bañ degul wolof kon bay jodo bayil ara ne ci jam ay ay mbay noto sadio mané may ko gamu japp téwol baba joko wala mam jay may ko samo worul temu mballoko Nokhou National duma National Nokhou ñaar yo duma ñaar yo Nokhou National duma National Nokhou ñaar yo duma ñaar yo duma Dakar ma Dakar xana duma saf Dakar duma geede way ma Dakar ab guyewo Dakar ñi nan ay nga ayo fenn ñom ñi ngi Bakar c'est capital moy mbay ndo koru ar moy Dakar